asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara seen mbokk Mouhamadul Amin Sall Umar Sey sama vidéo audio bii nag na nga ko booleeg ñaari vidéo yu gàtt yi yaa képp ku nekk ci groupe bi ak képp ku ko jot tasaare ko ci àddina bi yëpp waaw li ngeen di lii nag bala ma ci commentaire damay bàyyi ba fii une semaine ndax lii bu fekkonte ni dafa xew woon kër Modou Fall maanaam gàmm goo xam ne gàmmu Modou Fall moo ko moom wala gàmmu Aziz Ndiaye man xaw ma koy Aziz Ndiaye bu fekkee Aziz Ndiaye moom moomoon gàmmum ci këram bu boobaa bu ñuy wax ci ñoom la ñuy wax wala ñu bàyyi mais bu fekkente ne dañ ko def ci gàmmu Tiwaawan man nag xaw ma ci benn la bu fekkee bisu gàmmu Tiwaawan la ñi gàmmoo ko ñii moo xam kër Aziz Ndiaye moo xam kër Modou Fall moo xam kër Makhtar Sylla fu ñu ko mën a gàmmoo bu fekkente ni ci bisu gàmmu la kon ñoom ñii nga xam ne ñoo ko woote loo leen wax tooñ leen bu boobaa ñi ñi war a waxanteel mooy kilifa yi bu fekkee yëg nañ ko bu fekkee kilifa yi yëg nañ ko ñi gàmmoo ko ci bisu gàmmu Tiwaawan loolu laay wax le bu fekkee kilifa yi yëg nañ ko ñi gàmmoo ko ci bisu gàmmu Tiwaawan Modou Fall ak Aziz Ndiaye ak ñi def yëpp kenn waru leen a wax dara bu boobaa kilifa yi lañuy déglu ba xam ñoom daañ ci wax wala duñ ci wax bu fekkente ni waxuñu ci képp kuy ciblé ci wax kilifa yi nga war a wax bu boobaa ñëpp àndoon wax ni dañu war a bàyyi burdu wala bàyyi ba pare bàyyi gàmmu waaye comme nii laa ko gisee nee nañ kër Aziz Ndiaye la gàmmu kër Aziz Ndiaye la te Modou Fall nee na maa tey Modou Fall nee na maa tey parce que kii Modou Fall moom bosam leer na am na droit ni maa tey parce que nag ay Modou Fall ay waajuram ñoo war a wax ak moom wala sëriñam bu fekkoon ne daf ko def ci njuumte bu boobaa dañ koy leeralal ni ko da ngaa juum ni nga def du nii wute nag alquran wute nag hadis waaye moom lim wax dafa leer maa tey am na ñoo xam ne si ñëpp dañoo nekk jullit ñoom ñu nekk beneen diine bu dul jullit ñoo tey am na ñoo xam ne si nee nañ ay tijaan lañ te jëruñu weer di jëfandikoo wuñ tarixa bi ñoo tey am na ñoo xam ne si am nañ ay jabar ba pare dem di wuti ay coro di dem ci ay jabaru jàmbur ñoo tey am na jigéen ñoo xam ne am nañ jëkkër ba pare dem di amaat beneen jëkkër wala ñu am far ñooñu ñoo tey xam nga maa tey moom ki ko wax rek yow dog nga làmmiñ ñëpp kenn dong mu am droit ci wax ci yow muy sa wayjur wala buur bu fekkee lu buur di wax buuree wax ak yow bu fekkee sa wayjur mooy wax ak mu wax ak yow mais Modou Fall moom li mu wax dafa leer maa tey loo ko wax tooñ ko nag parce que dañ naan ko lu tax lu sa yoon ci moom maa tey amul loo koy xamal ci diine parce que nee na xam na ni lii nii la mel xam na ko maa tey kon nag ñi jar a waxal mooy kilifa yi ñi jar a waxal mooy kilifa yi ñi nga xam ci ñooy la responsabilité gàmmu Tiwaawan commencé ko ci xalifa ba ci Umar Sey mi gën a tuuti bu fekkente ni yëg nañ ko nii amul ak dëgg gu ñu war a waxati waaw man kay maa ngi xaar ba xam sëñ Mbay Si Abdou yëg na ko wala déet maa ngi xaar ba xam sëñ Maodo Si yëg na ko wala déet maa ngi xaar ba xam xalifa bi ci boppam yëg na ko wala déet maa ngi xaar ba xam sëñ Habib Si Dabaax ndax yëg na lii wala déet man nii laa koy soog a jote te gàmmu gi bis bi dellu seewul bis bu dellu see nag
benn kilifa waxul bu boobaa képp kuy wax boo waxul te kilifa yi commencé ci xalifa ba ci suuf boo waxut ak ñoom te fekk ñoom yëg nañ ko koo waxal da nga koo tooñ waaye lii même ku ko def ba pare ni maa tey man maa ngi koy yemaleeg ki nga xam si dafa tànn nekk yéeféer ba pare ni maa tey ki tànn nekk ab majus ni maa tey ki tànn nekk franc-maçon ni maa tey am nañ droit def ko fii ci biir Sénégal parce que Sénégal pays laïque la pourtant de koo xam dafa ni man góor jigéen laa maa tey kenn du la ko bàyyee comme góor jigéen laa maa tey kenn du la ko bàyyee mais lii nag man daal Aziz Ndiaye ak jigéen ñi doon def ak bu dee nee nañ dañ doon berser ñëpp kenn warut a wax ak ñoom dara waaw ñi ñu war a waxal mooy kilifa yi di commencé ci xalifa ba ci suuf te bala ñuy wax ak ñoom mu wóor ni ñoom yëg nañ ko ba pare tim toog diir boo xam ne waroon nañ cee wax te wóor ni waxuñu ko bu boobaa waxuma damay wax ak ñoom de dama ni ñoom lañu war a waxal ku waxut ak ñoom nag war a wax ak kenn te bu fekkente ni lii yëg nañ ko amul lépp lenn lu ñu war a tereeti amul benn jàjj bu ñu war a jàjjati waaw amul benn jàjj bu ñu war a jàjj te it kenn amutul droit di wax ni ala azimu laylal wiladati xismatan ida lam yakun naxwal xaraami loolu kenn bayit boobu moom kenn amatul droit di ko wax waaw lii daal maa ngi soog a jot vidéo yi nii dama doon déglu waaye comme oustaz Modou Fall nee na maa tey moom fi mu toll nii wax na lu leer wax na dëggam léegi nag mu des ay kilifaam ak kilifa gàmmu gi ndax yëg nañ ko benn bañ ko yëgee ndax wax nañ ci wala waxuñu ci bu boobaa nag képp ku wax ak kenn ku dul kilifa yi tooñ nga te it bu fekkente ni waxuñu wax ne war nañu wax ak kilifa yi te waxuñoo ñoom keneen kuñ ci waxati dañ laa tooñ waaw Sénégal nag li fi am mooy ku ñu ragal ak ku ñu yeb mais lii bu ko seetaan warut a wax kenn dara waaw ñi nga xam ne si lu mel nii bu amee dañuy génn di wax buñ ne góor jigéen feeñ na ñu jóg di wax buñ ne maanaam président de la république dalal na kilifa góor jigéen ñu jóg di wax buñ ne premier ministre dalal na góor jigéen ñu jóg di wax ñooña bu fekkente ni noppi nañ ci lii même bu ci sëriñ si noppee waxkat yi dañ cee war a wax waaye nag kuy wax rek sëriñ si nga war a wax man daal bu may wax kilifa yi laay waxal mbaama noppi waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh